أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بكي السلام عليكم ورحمة الله نيون نفر توتي تي بونت سي رواتنا سي ياقوي ndax ak leunt fu mu joge rek lampe bay leral da wara tak ci nam gëna gaawé mbokk yi xam ngeen né l'islam dafa bayyi xel sey jox ko ahamiyé bu reuy motax alquran waxti lu bari yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxti lu bari borom xam xam yi yitté woko ubbil ko ay buntu yu yaatu talifal ko ay téré yu am solo ba li ci wara leer lepp lepp leer tegu ci ay qawaid di atté yo xamné sa boko gesto bam leer la da ngay am yeg yegu né li dal min la dun hakimin qabir mën ta baye ko ci kenn kenn kudul borom bi subhanahu wa ta'ala yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bi mi wuy ci boromam fim baye aw xetam bayi fi ay sahabam moy mahajjatun bayda layluha kanahariha aw yon wu yaatu wu leer wu set wo xamne amul guddek beccëk lepp maase leer kon buntu bu amé solo ni li ci mata leral lepp lepp borom xam xam yi dañ ko leral te jele ko ci njangalem yonent bi jele ko ci alquranul karim ba lepp matna yalna yalla faylan ma tambali di wax ne ab sey pour fas ko ci l'islam ci mazhab bi may waxe imam malik radiyallahu anhu wa ardaah ak ay talibe mak ni tamku ci am ngiram muy ngir mom nga xamne mutahharatun munawwarah Serigne Touba radiyallahu anhu mo joxoñon ay talibem ne len alaykum bil malikiyyah fa innaha mutahharatun munawwarah ngir la mu lab ngir la mu leer te lolu waxuma sax borom xam xam yi bok ci mazhab waye yeneeni borom xam xam yi bok ci benen mazhab bind ci seeni tere talif wax wer ak degeeruk ak kawek mazhab bi nga xamne moy mazhabu ahli al madina te ñu askane ko imam malik radiyallahu anhu warda te ma yag wax ne imam malik bi mu gane aduna ci madina yaro fa jange fa waye jangale fa dafa fekk mazhab bi du lu ñor kuy jang terem al muwatta da nga fekk ci bir lu bari bu wote amé ci masala mune li day la fekk borom xam xam yi di jëf li mom la suñuy borom xam xam jangalé li moy li borom xam xam yi xam ak waxin yo xamné day wone né lu ñor xam mu la fa fekk taawayam bu reey nak ak jangalé mu yaatu nako doylo bari jëlé ci mom xam xam tasaro ci aduna jangalé ko fune di ay talibem motax ñu askane mazhab bi ci mom waye lepp rek da baye ko ci sunna sirante bi sallallahu alayhi wasallam baye ko ci alquranul karim mbokk yi ab sey ngir mu faso da am ponku yu wara dajé mu doon sey bu wër ben bu ca manki rawat na ñaar yu ca manki wala ñett lola day doon sey bu yaqku sey yu yaqku yi nak ay xet la bu ci ne ak na darajatu yaqom tollu dan ci ñew inshallah waye ponk yi tax sey wer dal buñ deme ci tere bu tuddu ashalul masalik muy tere buy jangale fiqhu imam malik bu siiw buñu xam borom day wax ne faslun wa arkanun nikahi arba'a waliyuha fihi shurutun mujma'a حر رشيد مسلم في مسلمة مكلف لا محرم أو محرمة نينا بونكي داجي غير ابسي منا وير نينت لا بونجيك بي وليها سوخنا سي داي ام كليفا مانام كليفا غو خامني موكاي مايه
waxin wu am solo la ndax dafa jël baatu wali yu idaafal ko ha mu dellu ci az-zawjatu ngir wan la ne kilifa ku goor ku taxul ñuy wax goor sañna takki soxna te du taggu kenn yoonu kenn nekut ci waye jigen ji mom sañu la maye bopam buñ dello ci al-qur'anul karim khitab yi yalla di wax ci sey li ci upp da koy dello du ko dello ci jigen ji waye ca kilifa gay maye kilifa gañuy labat ak njabotam koku la yalla di waxal ñi bëgg takkit yalla joxañ na leen fankihuhunna bi izni ahlihin denc leen soxna yi ci ndigulul seen kilifa kenn du fekk jigen rek nga waxtaan ak mom nga reer ko dama lay tak seyba yam ci seen digënté soxna ci melni amul kilifa wala kilifa am yonam nekut ci motax sax day amna fo xamne kilifa gi borom bi dugo tudde alladhi bi yadihi uqdatu nikah ki nga xamne pass passup seybi ci loxom la nek waye buñ delo ci hadith yonentibi dañuy fekk hadith mu ñew ci yoon yu bari la nikah illa bi wali ñew na ci yenen alfaz ab seydu wer ludul soxna ci kilifa am lañ ko jaare kilifa am lañ ko labat moko maye lolu moy charte bi ñeek kilifa gi nak ndax ñepp mëna doon kilifa saña maye digeen dedet kilifa gi faaw mu doon asgor waye di ab julit di gor di rashid waye di mukallaf ak yenen ak yenen yu bari yu taaju ana kan mo moy kilifa gi gëna yey ci maye soxna ci gënaawam ku ci top ak lepp lu aju ci buntu bobu wax yu bari bari la borom téré bi léral na lepp ci ay bind ñeuk muy ñew ca ñaarelu ponk ba waye duñ fa taxaw ndax yi aju ci kilifa ge li ci waral leer lepp ëpp na bind té dañu bëgg jaar ci ponk yi rek ñaarelu ponk ba mu wax mom borom téré bobu wasani al arkan mahrun kasaman wa ruba' dinarin fa a'la fa zaman wa tamliku zawjatu nisfa al mahri bil 'aqdi wa akmilhu laha bil qahri bil wati aw bil mawti aw in makasat 'aman bi bayti zawjiha ma wati'at ñaarelu ponku ngir ab sey wër moy cyan cyan dañ koy tuddé mahru comme nim ko tuddé mom waye dañ koy tuddé sadaq diko tuddé tawlu ak yenen tour yo xamné jankar yo xamnañ ko waw cyanit li ci aju ay leral yu bari la dañ ci ñew ci lenn muy gën ga neewi cyan tollu wayam ba ci bari ga mom amul fu mi yam nu ne man na ne tollu waye lu mu tuti tuti day mat rubu' dinar budé ay dinar la waye budé fitba day mat ñetti dirham ca jamono jojo nak ñetti dirham ak rubu' dinar ño daan bokku lu ñuy wéccu donte jamono doxna ba ëppanti nañ lu bari rubu' dinar ëpp na fuuf ñetti dirham waye li lutax ñi taxaw ci moy tombu la bo xamne mazhabu imam malik radiyallahu anhu wa ardaahu dañ ci wuté ak yeneen borom xam xam yu bari ci yeneen mazhab dañuy japp ne ñoom gën ga neewi cyan amul tollu way ngir yonentu mayena soxna ci ay aya alquran wala ay saari alquran yu waja di jangal soxna sa lolu nak ñun ñemewuñu xalaatuñ mukk di ca déggene lolu da yees rubu' dinar ben aya alquran mo gëna mag leppi dinar lolu cyan gu re la waye amna ko yonentu ne won iltamis wala qataman min hadida wut wala qataman min hadid wutil ak cyan lu mu tuti tuti donte ben jaaro weñ gu ñul la lolé it ku xam uslubu wa'i arab dañ cey déggene la yonentu bi wax jëm joju moy cyan mënta ñak ak lu mu tuti tuti rek wutil lo joxe moy ak cyan wa ala kulli halin amna ci borom xam xoy ñu japp ne gën ga neewi cyan amul tollu way na doon alal rek lepp lo xamne man nañ ko mom jarño ko rek loola man na doon cyan ak lu mu tuti tuti lool nak ku ne xamne ne lu doy war la ndax day melni sax de kon bo jilon ben doomu gerte rek ben kembu gerte wala lanen sax lu ko gëna manam dal bëgguma yaatal fofu waye damay wone rek deugër ak xarañu mazhabu malik ndax dañuy japp ne alal dem na sax ba ci sacc bi bu saccoon lu matul rubu' dinar matul wala matul salatu ibrahim
kenn du dagab lo am ndax dañuy japp lolu Moussa Thié amu solo du dara amma bu saté lu mat rubu dinar mi wala salasu dirham bi salasu ibrahim mi dañuy xamné lim saté nak alal la yeyo nañu dag lo am dem yenen charte yeb dajena kon ku bëgg cyan ta cyan alal la war donit faw lum tuti tut dal la gëna neew lañuy tuddé alal moy rubu dinar wala salatu ibrahim nga joxé ko waye ñu leral ne benen jumtu kay bu nit soxla jariñoko man na nek ak cyan charte ba rek moy na doon lu dagana mom dagana jaay sharia te buñ ko jaayé mu mëna jar rubu dinar mi wala salatu ibrahim mi momit borom téré bi leral na lepp lu aju ci bunta bobu muy cyan doora dem ca ñettelu ponk ba famuy waxe salisu ruknin mar'atun qaliyah 'arat 'anil mawani' ash-shar'iyyah ñettelu ponk moy soxna si ni denc dañuy xol fekk mu doon ko xamne lepp luy tax shari'a ayene ki mënu ko denc muccu na ci bu mu doon ko xamne mo ke koy bëgg denc dañoo jégué ci askan wala ci nampu wala ak gorowante ba waru ñoo mëna dencante mom soxna ci nekkul ci jamono ya hadda nekkul ci jamono yo xamne dañ koy istibra wala ki koy bëgg denc da li'anun ak mom wala dako fassé won fassém batta té ba'd zawji amugul ak yoy yep rek na ca mucc mu doora dem ca ñentelu charte ba ar-rabi'u sighatu bil ifsahi mimman lahu wilayatun nikahi fawran bi lafdhin dalla lid-dawami was-samtu idhnul bikri kal kalami ñentelu charte bi moy baat ya ñuy fassé sey manam kay ñaan ñaan kay maye maye wala kay maye maye kay ñaan nango lu ci ne man na nek baade dal na baye ko ca bu mu baye ko ci soxna ci moy maye bopam waye na baye ko ci kilifa ga wala ko xamne kilifa ga ko jox ndigal don baade yo xamne it yadullu ala dawam baade yo xamne day wonane sey bi sax nañ ko fas nañ ko day continuer ba dogalu yalla ñew imma kenn ci ñam ñaar faatu baye morom ka wala jafa jafa am ku goor ke fasé jigen ji wala jigen ji ñaan baat ku goor ke nangul ko lool rek moy dindi sey ba kon sharpe yaangi ne bala ma continuer ma leral fi lo xamne dama ko beggona mujjé moy liñi tuddé nikahul misyar wala an-nikahu bi niyyati at-talaq mas nañ ko garal fi ma wax ne man lolu xamumako té batay lolu lay wax xamumako man lima xam moy ab sey buñ ko dé fas ñeenti charte yi dajé sey ba fasuna ñeent charte yi ma waxat ko muy waliyu sadaq mahal wala mar'a ak sigha nun bañuy jang dañ ñu ko daan teunkel ci benn baat wasa masi yani waliyu sadaq moy sabbi mim di mar'a wala mahal barab bi yi nga xamne fas gi ci mom la jëm ci si di sheikh muy baat yi ñi jëfëndiko ba sey ba fasu ñent charte yi dal sa buñ dajé sey ba day fasu day wër ki tak nak mom moy kan ndax ab tukki kat la manam misyar xam nga misyar du dara ludul moy firi bu fekke juuma ci luqa bi misyar sira mubalagha la baye ko ci sara doxna yasiru sayran sa'irun aji dox yene misyar muy mifaal ab doxkat manam ku bari lumuy tukki ko am du tok day dem fe joge fa debat fenen koku moy misyar wala sa defena am lañu wax misfar kadalika moy ku bari lumuy tukki rek waw luy nikahul misyar kay bu amé xana nikahul muqim warna am nikahul muqim moy ki nga xane mom du tukki mi sax tok ben place té lol bu amé xana kon war nañu wutati pegg ba nikahu tajir sayyib commerçant bi indi nikahul muallim sayyib ab jangale kat nikahul fallah sayyib baykat bi nikahul muwazzaf sayyib fonctionnaire bi nikahu saiq sayyib ab chauffeur nikahu ra'i sayyib sam bi manam jëm ci fo xamné silsila bo xamné la nihayata laha motax yoyu deug buntu fawda la lay ubbi ñi ñep ak ñuma tudul ñoyal
djulit bi dal bëgg na soxna charte ya ngi la charte dajé sey bu wër charte ya manki na sey bu wërul amma ki tak nak ndax ab commerçant la wala ab baykat la wala ab médecin la ab fajkat la wala ab étudiant la wala ab tukki kat la wala ab lan la lolu buntu la bo xamné fawda la gëna ni rol motax ñun wax deug yalla bañuy jàng kenn jàngalu ñu nikahul messiar limuy jàngal rek moy charte yi nga xamné moy tax sey wër ak yey yaq sey ak bu sey yaqo yeteey topal légui kon ki nga xamné mom dafa tak soxna waye lam fas ci xolam moy li gañu tuddé messiar ni ñan ñi ko tuddé bind yetti talaq lam yéene ci xolam moy soxna ci kat bu mako takké tay suba wala gënaaw suba wala semaine wala wër dama koy fasé loolu la fas ci xolam waxuko kenn nak mbokk yi kañ la sharia ak naka la sharia bi até li nit fas ci xolam waxuko li yalla rek ko xam mom kenn moko mëna atté l'islam kay lim xam moy ben waye ni bëgg na soxna charte yi tax ñu may ko ko yépp dajé na sey bi dagan na nañ tak sey bi waja lam lambo ci xolam muy ak cay di ak wor lolu bakaram la digënté mok yalla la waye sharia mënu ko xam bari waté ana ban atté kat lañ xarlo xol yi ne la xolal li ne ci xolu nit yi bu féké da yéné fa tay bu ko takal wala bu féké yéné lolu kenn mënu ko xam lolu wax ko ay caan lay gëna ni rol motax lolu amul waaw legui xana kon ku jang buntu bob war nga jangi nak mbokk yi an nikah bi niitul khatli ben way dafa mere soxna je ne na tak soxna yi ngir bes bu ñewé sama loxo ma je ko man ko fat bakana wala a'udhu billah lolu luy atem nikah bi niit talaq nit ki lam fas ci xolam ci ak cay ci ay tapale ci wor ci def lu bon waxul ko kenn xamut ko lolu kuku mëna até borom bi subhanahu wa ta'ala amul kenen kon charte yaangi ni legui nak ñu ñew ci sey bo xamne xëtt na charte yi amna charte bu xëtt ba du doon sey bu wër ak la cey top ci lañuy yeggé nak ci dëgg yi buntu bi li ñi taxajuk moy li ñi tuddé annikahu ila ajal wala annikahu al munqati' wala nikahul mut'a ak shubuhat yin ci jeex yab dan ci ñew inshallah legi ñu ñew ci al ankihatul fasida muy sey yu yaqku yi sey yi nga xamne biñ koy fas charte yi sharia terni mu wara dajé sey doora wër amna lu ca xut ba dañ nan nikahun fasid sey la bu yaqku fi nak bala ñuy ñew ci lolu ma leral ne deg ngeen wax nañ charte yi tax sey dajé té moy kilifa gi mayé cyan gi soxna ci xol nañ ba gis né mok waji man nañu dencianté amul dara lu koy ban ci sharia fas nañ sey bi ci baad yiñ koy fasé waye tudduguñ fi sédé té xam ngeen né sédé mom ponku bu am solo la lu mënta ñak la ci sey motax xawma léral né buñ fasone sey bi kilifa gaangi ni cyan gaangi ni wala tudd nañ ba xamne nangam la war doon kañ la koy joxe soxna saangi ni waji war na ko meuna denc fas nañ sey bi waye kenn sédé wuko amul ay sédé fas fas bi baxna waye waji ak soxna si amuñu sañ di wét amuñu sañ di joté dara ludul sédé nañ wut nañ ay sédé yu sédé na ki may nañ ko ki sédé yoy nak lumu new day mat ñaar waye bu ko uppe num gëna bëré gëna bax ndax li mbir tay mbir moy sharia dafa bëgg upp sey ñu siwal ko mbokk yi yeko ba fuñ dab rek ñu xamné diiw mi moy borom këru diiw sangam mi waye bala ñuy fobu ci sey yu yaq yi li serigne babakar diallo wax né upp sey bu wër ci la dom di juddo nek domi yoon waye budé sey bu yaq dom ju ci juddo domi ndialo la wara don lolou la né ben borom xam xam waxut ko lolou ben téré bindut ko ndax day wax jo xamné wax ju doyé day ju wëré di la li mbir tay mbir moy dom l'islam da ko nangu askané ko way juram bu goor yégal ko ci askanam mu am haqq ci donnante ak mom bu fekke dom juddu na ci sey bu wer wala mu juddu ci nikahun fasid sey bo xamne sey bu yaqula
buñ sobo dana leer ay sey ni yu yaq yu bari waye bu ci ne bu ca dom sodo sharia day nangune dom ji waji moy bayam haq yi dox digënté baye dom yépp day dox sen digënté té lako waralit buñ ci yégué dana leer sey yu yaq yi nak borom xam xam dañ ko def ay xaj xaj bu ne ñu leral yan ñofa dëkk ak la cey topat ci atté gënaaw ba sey ba amé gënaaw ba sey ba taxawé ci anam go xamné gu yaqku la boy jang téré bu melni risala risalatu ibn abi zayd al qayrawani ki babun fi nikah wa talaq ak yam ca tek wa raj'ati wa dhihari wal ila ba buntu ba jeex da nga fekk muy wa ma fasada min an nikah li sadaqihi ak wa ma fasada min an nikah li haqdihi sey bu yaq ñu xol gis la ko yaq ci mbirum ciangala wala sey bu yaq ñu xol gis la ko yaq muy ca mbirum pas pas bala nañ fasé sey bala motax borom xam nga dañ ko def ñaari xaj ñen ñi def ko ñett xaj buñu démé ci ashalul masalik mom day wax ne faslun wa aqsamu fasadil ankiha salasatun ta'ti faqudha mudaha nena qaji sey yu yaqi qaji yaqku sey ñett la te dana leral ñett yépp bu ñëkk bi moy bepp sey bu yaqku té la ko yaq ca cyan ga lay del nga tuddon nañ cyan muy fonk bu mënta ñak légui cyan gi da wara don lu tew waji joxe ko wala mu don lo xamné bor la ñu né waji dana ko joxe feek app sangam utul ko app buñu xam cyan ga yit waxon nañ ko da wara don lu mu new new ci mazhab imam malik rabbu dinar wala salatu ibrahim wala lo xamné buñ ko jaayé mu jar lol té moy lu abdul sañ jaay kon buñ fasone ab sey ñu né cyan gi dal waji dana ko joxe waye xamuñu kagn wala dañ ko wutal app bo xamné majhul la buñ réré bu kenn xamul dañuy japp né lolu ab sey la bu yaqku ben ñaaral bi fas nañ ab sey ñu né cyan gi lan la ñu né nangami litre sangara la waji joxe te ku né xam na né sangara donte am nañu ngay jarño julit bokku ci abdul sañu ko nan kon meunta don ak cyan lolay day don sey bo xamne bu yaqula wala fas nañ sey bi waye cyan gi ben dirham la wala ñaari dirham la matul ñet dirham yiñu waxon wala budé ay dinar matul rubu' dinar biñu waxon wala jumtukaay bo xamne koko jaayon luñu mëna jaayé sax luñu mëna mom la waye jarul salatu ibrahim jarul rubu' dinar lolay dañuy japp ne sey la bu yaqku te la ko yaq ci cyan ga la ab bi nga xamne ci lañu wara joxe cyan gi dañoo bëgg mu doon app bu bo xamne mahqul budé app bu sori lol ba jéggi dara comme ci mital ñu ne li fek juroom fukkat wala juroom benn fukkat lay doora joxe cyan lolu lañu japp ne sey la bu yaqku wala sax dañoo fassey bi ñu ne waji dañ ko ko may ni rek lajuñ ko dara du joxe dara yoy yépp ay sey yu yaqku la té la ko yaq ci cyan nga lay delu wala sey bo xamne dañ ko tak ci kaw ay charte la yo xamne wute nak li tax sharia yonal ab sey masalan dañu tak sey bi ci kaw xiyar ñu ko way may waye nak may gi taxawul bu ñu wé dañ koy laaj bu d'accordé mu wey bu d'accordu nangam wala bu diw sangam ñu wé ñu laaj ko ab sey kenn duko fasé nonu dañu japp ne sey bu yaqula ndax misaq ghaliz la wara doon niko alquran tuddé wala waji dañ koy may soxla ci waye du saña joté ak mom du saña wét ak mom ci neeg du saña dëkk ak mom ci benn kër ak yu neew wé wala dañ ko koy may waye bëcc ak rek lay saña gisé ak mom guddii bokuti wala guddii lay gisé ak mom bëcc ak bokuti wala liñu tuddé wajhu shighar moy ñaar ño xamné dañoo wéccoo dañ may may sama sa doom ma may la sama doom and ak nak ñun ñaar ñep ku ne day joxe ak cyan waye sey bu na dal gal nañ ko ca morom ko bu bi amé bé am bu amul benen do am wala murakkabu shighar moy sey momi niro nak bobu ñaar ñoo xam dañu wéccho doom wala ñu wéccho lanen kenn ki moy joxe cyan ka ca dess du joxe sey yi ma wax ni yi yaqoon ngir cyan ak yi ma muju wax legi nga xam dañ cey tak ay charte yo xamne taxul sharia xam ko daqwant nak la taxone ñi fa taf sey
yoyu bu ko l'islam yegge qabla duqul manam waji joté wul ak soxna ci dara day tassey bi ñu takké wat ko ci anam gu baax bu dé nak joté nañ ba nopi wéd nañ ci lañ dooro yegg sey bi war ko atté nañ bayyi sey ba mu continuer waye charte bako yakoon bu fekké charte yi mu di wax légui charte yeb day bañ xiyar bañ waxon bu di ñewé ñu laj ko lolu amatu ci nañ bayyi sey bi day continuer légui dañ ko womay waye du joté ak mom lolu day bañ wala becc ak lay joté ak mom wala goudi wala yoy yep dañ koy dindi ta bayyi sey ba mu continuer naka non cyan yu yakoy cyan gi amul won cyan dañ ko ko may non rek ah kay dañ koy forcer mu joxe gën ga neewi cyan lu mu neew neew na joxe rubu' dinar wala salatu ibrahim wala app bu sore ba nañ ko jégel bam nek mahul wala da ko cyané won sangara nañ dindi sangara sa outal ko cyan go xamne gu dagan la wala da ko cyanon app bo xamne buñu réré la nañ ko outal app buñu xam kon gis nga sey yi yaqku nañ waye yaqku gu woyof la ndax bu ko sharia yegge te joté guñ dara dañuy tassey ba dem takki wat ko ci anam gu bax buñ joté ba noppé nak ñu bayyi sey bob mu continuer waye ñu défar dindi lola yaqku ci waaw bu féké yi xamnañ ko yegg daw na ay at ñu dor ko yegg ay doom sansu ja donte nenañ la sey bu yaqku la ndax doom yi duñu yegg ci askanu ko goor ki aha kay ay doomam lañu haq yi dox digënté baye doom yépp day dox sen digënté lolu moy xaj bu ñëk bi ñaaralu xaj ci sey yu yaqku yi moy sey bo xamne bu ko sharia yegge te buñu waxe bu ko sharia yegge rek moy ñay yor atep sharia ñafa nekkal sharia diko doxal buñu yegge ne sey bi kat ne lañ ko fasé won duñu xol waaji wet na ak soxna ci wala wetuguñ yagna kañ la won ñu laacc kañ la bu fekke yagna bañ ko fasé tay ëpp na ñetti at dañuy bayyi sey bobu mu continuer waye la ca yakone luñ ca mëna dabatal dindi ko dañ koy dindi budé yagul nak bañ fassé sey bi yagul yag gi ñaari xaj la amna yo xamné liñuy tuddé ak yag ci aada rek teŋkuñ ko ci dara yenn yi nak borom xam xoy dañ ko taxdir ci ñetti at bu ko maté rek moy yag na bu ko matul yagul waye dal moy sey yi nga xamné mom bu ko sharia yegé té bañ fassé ak tay yagul dañuy tassey bobu joté nañ ak joté wuñ bu yagge nak ñu door ko yek joté nañ ak joté wul dañuy bayyi sey ba mu continuer lola bokon na ca liñuy tuddé nikahu sirr man nañ ko fi rek takku suuf waye ñu bayyi xel né liñuy tuddé takku suuf ay façon yu bari la bu ci né ak atem waye nikahu sirr fi dal moy sey bo xamné bañ koy fas waji mom mi tak soxna ci neena kilifa yakoy may ñakoy may soxna bu ko diw sangam yek wala bu ko wa dekk sangam yek wala bu ko kenn yek sey bi amna kilifa gu may soxna ci amna kenn waji warna mana takante ak soxna ci ñaan nako kilifa may nako ko sédé yi amna waye sédé seen bop dañ leen mbir mi nafiyam bu ko kenn yek wala bu ko diw ak diw yek lolou lañu tuddé nikahu sirr fi takku suuf amna ñukoy def ci yenen anam yu gëna jéggi da yo xamné mom dafa haram mutlaqan amna ñukoy def ci yenen anam yo xamné niro na ak li ñuy wax wala yatima abjirin xam nga abjirin ndaysan l'islam da ko yërem lool waye da ko sam lool sam alalam budé don na alal ci way juram motax buñ koy maye am ay charte sax yo xamné dafa wara dajé ñu dor ko maye yu gëna di charte yo xamné dañ koy maye ku dul abjirin bu fekke maye won nañ ko ta charte yo dajé wuñ momit bu yagge bu dé sey ba yagna sharia dana baye sey ba mu continuer bu yagul mu firiko légui nak da doora ñew ci ñettelu xaj bi moy sey yi nga xamné mom fu ko sharia fek yagna yagul da koy tass wéet nañ wéetuñu da koy tass ay doom sos nañ wala sotuñ manam sey bo xamné bu amone juroom benn fukki at sax day fukki doom juddo nañ ca téewul bu ko sharia yegé da koy tass ndax da doon sey bo xamné pass pass ba mo baaxul moy mom la borom téré bi wax bo démé ci asalul matalik ñu jaar ci baytu ñaarel bi sani yuha ma fihi fasqul haqdi ma lam yatul qabla al bina aw ba'di
مثل نكاح السر واليتيمة تزوجت من شرطها عديمة. لكن نتل بسالفها ما العقد فيه فسدا والحكم بالبطلان فيه أبدا كعقده بلا ولي أو صريح شغار أو ذي متعة غير صحيح. ما نمسي بوقنا. وعليكم السلام ورحمة الله. بسم الله. بس بس دي موياق فوكو شريعة فك لمو ياجي ياجي ak lu meuna xew rek day tassay bo mu jox la ci ay misal comme sey bo xam dañ ko takate amul kriba soxna ci mo maye bopam lolu amna lu ñuy dé takku suuf ben way bu gisé soxna ñu takanté té kenn yegul seen digënt lé ñom ñaar lolu fi lay duggu mo da kula laajati takku suuf luy atém nala wax ban xéer takku suuf nala léral luy takku suuf lu mu ci djublu nga do ko meuna jox atté bu lér ndax dafa bari ñuy wax baat bi te ku ne ak djublu waye ben wala li ñuy tuddee sarihu shighar shighar ash-shighar bo demee ca risala bu mu koy jàngal dafa ne wal bad'u bil bad'i mooy jaay awra jëndee ko awra da nga joxe sa doom ngir moomit mu jox la doomam wala da nga ko jox sa nangam moomit mu jox la nangamam léegi ñetti façon la dafa am wajhu shighar moo ci gën a woyof waxoon nañ ko am murakkabu shighar moom genn wàll gi woyof na waaye genn wàll gi diis na am sarihu shighar nag moom lépp diis mooy bii nga xam ne moom it fu ko sharia fekk da koy tas yàgg ak bañ a yàgg ceem jotee nañ wala jotee wuñu ceem sarihu shighar mooy ngeen weccoo nga jox ko sa doom mu jox la doomam te kenn du joxe kenn kenn du joxe kenn yéen ñaar kenn du ci joxe kenn maa ngi wàññeekuwaat tuuti ba may wax waju shighar bu fekkee damaa waxoon ne kenn du joxe kenn damaa juumoon waju shighar da ngeen a weccoo noonu waaye ku ne ci yéen ñaar joxe na kenn murakkabu shighar mooy weccoo ngeen waaye kenn ki moo joxe ki ci des nag moom du joxe xëy na moom la doomam gën a taar wala laneen am maa sarihu shighar mi nag dañoo weccoo ñoom ñaar kenn du ca joxe dara sëy boobu fu ko sharia fekk da koy tas ñetteel bi mooy aw bi muta mooy nikaaxul muta gii Serigne Babacar Diallo di laaj waaw kay bu fekkee ahlu sunna wal jamaa lay laaj rawatna mazhabu imam malik radiallahu anhu wa ardaahu lay laaj Serigne Babacar Diallo tontu laa ngi ni nikaaxul muta mi ngi bokk ci ñetteelu xaaj bi nga xam ne bu fekkee ñoom ñaar dañoo signé woon contrat bu war den juróom benn fukki at wala juróom fukki atit bu ko sharia yëgee donte sëy ba continué na ñeen fukki at juróom fukki at nga ko yëg dañ koy tas fu ko sharia fekk rek da koy tas ndax lan wérul nikaaxul muta nag pour ñu leeral ko mooy an nikaaxu ila ajal mooy an nikaaxul munqatix mooy an nikaaxul muaqat am na ay tur yu bari waaye maanaam yi benn la maanaam sëy boo xam daal bañ koy tas wutal nañ ko app boo xam ne ca la war a yem app boo xam ne nee na ñooy foofu lay yem aywa bunt la boo xam ne dañuy bañ a guddal waaye borom xam-xam wax nañ ci lu bari waaw bu fekkoon ne ci misaal nikaaxul muta waa ji ak soxna si wala waa ji ak kilifa yi koy may soxna si neen leen kii kat damaa bëgg ngeen may ma ko benn weer wala benn at wala fukki at wutal nañ ko app bu mu war a yem loolu la wax ak soxna si ñu juboo ci wala mu wax ko kilifa yi soxna si ñu juboo ci lii laa wax ne mooy sëy bu yàqu boo xam ne fu ko sharia fekk da koy tas te lii nag yëmul ci mazhab imam malik waaye ahlu sunna wal jamaa dañ cee ijmaa dañ cee dëppoo xeet wi dañ cee dëppoo te xeet wi ku ne xam na ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam joxoon leen garante duñu dëppoo ci loo xam ne baatil la nun doyoon nañ ñu sëkk buñ ne ñu Omar ibnu alxataab radiallahu anhu moo ko xaraamal xam nañ ne Omar yabul yàlla yabul yonentu ñemewul yàlla ñemewul yonentu bi ñeme gu toll ni di leen di xaraamal lu yàlla ak yonentu daganal subhanallah Omar sore na ak loolu moo tax lënt yi nekk ci bunt boobu insha allahu danañ ci delsiwaat kon nikaaxul muta gi dafa xaraam ci ahlu sunna wal jamaa waaye ci shia yi shia yi ñu bari ci ñoom dañ koo xaraamal yeneen kuréel yi lislaam yoo xam ne bokkuñ ci ahlu sunna wal jamaa bokkuñ ci shia yi dañ koo xaraamal kon mel na ni lenn ci shia yi rek ñoo wax ne dagan na te ñoom ñoo ñu wax ne dagan na ñenn ci ñoom rek ñoo koy jëfee waaye am na ñuy wax ne dagan na te xalaatuñ koo def xalaatuñ seen njaboot di ko def
légui nak way kon yag na ko wax ma ng koy waxat kep ku yag ku jaakay japp ne nikahul mutahallu dagan la ngir yalla bokay def yemalé ko ci ñing ko sekkal moy yeen ñi gëm ne li dagan na sañ ngeen ko def len ko yeen ni neen waye benen julit bo xamne ci ahlu sunna wal jamaa la bokku wala ci shi'a yi gis ne li dafa haram la bokku way ngir yalla rek na ngeen ci mussel ak njabotam soril ko ci ndax kat ñun dañuy japp ne li dafa haram azina la bi'aynihi kon ku japp ne dagan na nang ko sekk ku japp ne dagan na comme yow té génné ci nak benen doomu julit bo xamné mom dafa gis na li lu haram lu mata wat ndikula bala ñuy ñew ci sombu bu mujju bi ñu del ci waat ci laaju serigne babakar diallo bi yok ko ay leral kon serigne babakar diallo gis nga ay sey yu yaqo ngeni ay misal rek lañ joxe way du ca gene tud nañ yeb ay sey yu yaqo ngeni bu ci ne ak daraja yaqom yenn yi bu ko sharia yegge te ñom ñaar joté guñ dara mu tasfay ba bu dé joté nañ mu dindi la ca yaqku te bayiko mu continuer yenn yi bu yagge yagga moy dem na ba ay doom juddu ci wala dem na ba am ñettat ci yenn masala yi am ci yo xamne mom yaggu adala rek ci la sharia bayyi mu continuer te dabatal dindi la ca yaqku momit waye bu yagul mu tasku yenen yi nak nga xamne ño gëna yaqku du luñu mëna dabatal du luñu mëna défar fuko sharia fek rek day tas day dindi sey bobu gis nga ñetti xaji sey yi yep téewul fu fi doom soto won dañuy nangu sharia day nangu ne doom ji waji takkon soxna ci donte sey bi yaquna moy bayam yegal ko ci askanam ñom ñaar ku ci ne am haq donu sa morom waye yenen haq yi daw digënte baye ak doom yépp day daw ci seen digënte kon nañ watandiku di wax ne ab sey ma ngay manam doom ñang koy nango rek ci bu baye ko ci sey bu wër dedet doom ju baye ko ci milkul yamin sharia day nangu ne doomi yoon la doom ju baye ko ci sey bu wër sharia day nangu ne doomi yoon la doom ju baye ko ci nikah fasid nikah ankah fasid day mo xam mukhtalafun fihi la wala muttafaqun alayhi la teewul sharia day nangu ne doom ji ci sey bi la baye ko manam doom ji waji moy bayam kon nañ ko xamé non sey yi ñu tuddu ni yep fufi doom soso won ñi doora até fufi doom soso won sharia doora taxaw até doom jojo mom day yek ci askanu waja lu waral lool ben qa'ida bu reey bu baye ko ci yaronte bi sallallahu alaihi wasallam hadith la way qa'ida la muy al waladu lil firash walil 'ahir al hajar donte firash bi amna jafé jafé amna lu ci gakk amna lu ci ñuul way firash bi amna motax doom jojo sharia da koy nangul askanam mu yek ci bayam mu yek ci ko nga xamne mo takkon jigen jodu ci anam go xamne nak bokku la gi sharia gëremon kon lolu nagn ko xamé non amna sax yenen façon sey yo xamne manam bañuy teud teur charte rek masalan waxon nagn la na doon soxna so xamne arat anil mawani' ash-shar'iyyah yi tax sharia terene kenn duko denc mom mucc na ci yoy yi tax sharia terena mo ki bëgg ko denc wuñu ma dencante mucc na ci yoy legi ku takkon soxna te muccul ci anam gogo ci misal ben way dafa takkon ku ko jégué ci askan bo wuñu ma takante magam wala rakam wala bajjanam wala tantam ay ñu rek yoy wala ben way faxe soxna ñett yoon alquran ya alal ko ne sañoko takkat mukk ludul ba'da zawji mom mu deugar bop dem takkat ko te ba'am zawji gog amul wala ben way dafa fekk ko yadda alquran tara haramal bu ko ken tak mu deugar bop takko wala ben way am ñent soxna xamne fi lako yalla yem lo mu dem tak juromel ni ñepp sey yu haram la yo xamne mom ken du ci warante te bu ca dom juddu won dañuy nangone dom ji waji moy baye day yek ci askanam kon yegal dom ji ci askan ak wëruk sey beek baña wëruk sey bi dañu joté wol dara ndax dom ni muy baye ko ci sey bu wër non lay baye ko ci sey bo xamne fasid la té ñu nangu né dom ji waji moy baye non lay baye ko sax dé ci ludul sey té alquran tuddé ko aw ma malakat aymanukum milkul yamin wala shibhu
subha bayiko ci milkul yamin dom yoy yep sharia da koy nangu legi nak buñ ñewate ci mut'a ak ni koy gam gam lek lolu ñuy tuddé misyar té ma waxon né lolu tour la wo xamné bunta fawda lay ubbi misyar ben way la rek bu mëna dox ben way bu mëna tukki amna nak wax na ñukoy firé takko wa misyar bu féké moy firé takko man waxon na len ci téel ci yag na len man xawma luy misyar ndax dama ko jangul waye baat bi limi firé ci arab ak xamna baat bi limi tek ci arab légui bu dé misyar moy firé takko waji tak soxna xeyna soxna ci dëkk fanen fu bokk la dëkk way waja soxna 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 dafa am haqq ci jël ak ayam waye mom nanguna ratal haqqi haqq yam amon ci ay nga xamne waji par at la fay dem wala par wer la fay dem wala par semaine lola buñ ci jubo ñom ñaar yaakar na ne sharia du ci wax dara wala bu fekke dama jum na ma mbokk jubante legi misyar limi fere ci lo xal moy ab tukki kat dongo légi bo fi bëggé indi seyub ab tukki kat loté lutax faw nga indi ñu bolé dolé nit ci seyub commerçant indi ñu seyub docteur bi indi ñu seyub jàngalé kat indi ñu seyub talib sax ko xam xam bi seyub lanen ak lanen ak lanen lolu buntu la bo xamné day am tasalsul gudul taawati motax mané won lolu fawdalat donc nak ñom ñaar bokkuñ dara ndax misyar bi tukki kat bi nga xam dem na ci barap war fa am ay fan né daf fay tak soxna sharia santul ben atté kat né ko ki wala ben imam ki ñew di tak soxna laaj ko kañ la koy faté dedet yow kay charte yi xam nga ko ana kilifam kilifa gaangi ni d'accord na cene gaangi ni jubo nañ ci soxna saangi ni amu dara luy té wuruma ko ma tak cene gaangi ni jubo légi aywa fas nañ sey bi ci baat yi ñi fasé ab sey sédé yi sédé nañ ko sharia danan sey bi wërna waaji nak cay cay gam lamb ci xolam lolu bakaram la digënté mok yalla la amul ku yalla bindu ku ko mëna atté nit tuuti na ci atté lolu ndax lolu xolu doom adam la lamuy xalaat ci xolam nek ci xalam boromam rek ko xam and ak koku wuti nak lol muta ndax misyar bi donte mom dafa yéene won né man ben semaine la fi def bu may ñibi damay fat soxna ci semaine bi bu déwon soxna da koy don bu déwon ci semaine bi soxna ci don ko bu soxna ci faatu won ci semaine bi momit mu don soxna ci waye bu semaine bi jexé bala demi sax day wax né fasé na day fasé soxna ci wala wa illa sey bi da fay konté nek ndax lool niro nak muta donu amu fa muta waji sañna tak soxna ci né ko légui fek fukkat la wala ñaar fukkat wala ñaari fan té nak bir bi mom buma fi bu waji dé soxna ci duko don bu soxna ci dé waji duko don buy jexit fasé amu fa motax bo démé ci adwaul bayan shinqiti rahmatullahi alayhi mom aya baba illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum la taktalo rek daldi génné motax parce que dafa dul ab sey sey ci sharia ñom ñaari way dëngënté dañu am haqq ci donanté té ab sey buy jexit fasé day am wala dé am waye sey bo xam la koy jexal du fasé du dé ku faatu ka ca def dula donu subhanallah shinqiti waxna deug borom xam xam yu wax lu melni lam waxit wax nañ deug lolou nañ ko wutal walen tur wu bokku la sey ndax benen bir la kon misyar gogu walaw faradna ne misyar mok mutha dañ bu dagane rek mutha dafa wara dagane wala bu harame mutha haram dedet bokkun parce que mom donan daf fi am fafé day am wa illa sey ba daf fay kontiné nek té muta ben ci ñaari du am lolu ben la benen bi moy muta ni ko daganlo ñom nangu nañ tak sey té du am fédé soxna ci budé sayib la man lañ ko tak té amul kilifa yoonu kilifa am neeku ci man la may bopam manam ci gatal yow da nga tukki wacc ci ben hôtel fekk fa soxna so xamné lay ligéy moy jaay bopam nga ne ko legui man ben goud la fi am 10000 la ngi wala 25000 la ngi 50000 la ngi ngir ma takala goudi gi bu goudi gi jaxé fi la sey bi am legui d'accord ngeen ci lool la doon laaj ana luko takale ndé waji né soxna ci dama lay fay 50000 té nek ak yow goudi gi soxna ci né ko d'accord ñu nek buñu xeyé ku né doxé soxlam fi lan moy farq wi ñaari mbir yi ben la lan moy farqu fi batay di lajat mom la waxone mbok yi waxne dem ñu lebal la xaalif tegal la intérêt
15% wala 18% ñu né lolu du riba waaw man d'accord légui wax leen man luy riba moy lan bes bu ngeen ma taxarifa le riba rek daldi danel seen bop kon lolu nañ ko xamé non messiar gogou buñ ko jadalan ñu nangu né légui d'accord messiar ngi ni waye mok mutax nak dañoo ni rohul tolowuñ ngir yoyu ñu wax té moy lu leer nañ ala kulli halin nak man messiar ak amam mo konté wul parce que messiar moy ben way buy tukki nga ne seuyu tukki kat bi waaw pourquoi tukki kat bi seuyu jang kat bi nak seuyu jangale kat bi seuyu médecin bi seuyu commerçant bi seuyu sambu bi seuyu bay kat bi seuyu bana bi seuyu chauffeur bi seuyu capsule bek apprenti bi kon dal yaakar na ne leer na nañe sharia nangu dom yegal ko ci askanu bayam mu am haq ci donante ak mom ak yenen haq yi dox digeunte baye ak dom yep jotewul ak dara sey bu wer ak bu werul ndax ab sey dana wer dom ju ca askano dom ju ca juddo ñu yegal ko ci askanu bayam haq yep daw sen digeunte waye sey dana yaq go xam sax dañ cey wuté ñi ne baax na ñi ne yaq na ak yaq go xamne deppo nañ ci ne lu yaq la lu baaxul la téewul bu ca doom soso ñu yégal doom ji ci askanu ki takkon tak bu yaq go haram gi comme safan bi xana xamone ab sey dañu wër doom soso té duñ ko yégal ci askanu baye té lool buñ ne ci bëggono jox misal dañuy ubbi babul li'an soxna ci ambu wala mo am dom borom kërëm ne ko dom ji jurumako mu ne ko ah kay ya ko jur ñu li'an ñom ñaar taxaw ci kanamati kat ku ne gëñ ay gëñam waaji gëñ ne jurul domi soxna ci gëñ ne ko ah kay ya ko jur dom ji kenn du ko yéegal ci askanu bayam gi nga xamne mo takkon yaayam tak bu wër bu amul ben jafé jafé naka non sey bu wër bu amul ben jafé jafé waye njumte amna ba soxna sa joté goor gu bokul ak borom kërëm fofu bu fa dam soxo buñ ko yégal ci askanu baye gi nga xamné mo takkon soxna ci tak gu wër comme sey bu yaqku bi it dom dana ci soxo leglé amna sey yu yaqku yo xamné dom da cey soxu duñ nangu mukk né dom gi ci askanu waji takkon sey bu yaqku bi lay yéet kon lolu lu mata xamé la sey bi yakuna wala werna haram na daganna jote wala dom ji dana donante ak bayam wala du donante ak mom dara ndax sey bu wer bu dagan bi dom dana ci joge di donante ak bayam ñu nangul ko askanam naka non sey bu yakku bi nga xamne sax day depo nañ ci yakom comme safan bi ñaari sey yeb bu ci ne dom dana ci baye ko duñ ko nangul askanam du am haq ci donante ki nga xamne mo takkon soxna ci mo xam bu wër bi wala bu wër bi te yaakaar na loolu ñu wax lu leer la amna ci sey yu yaqku yi yaqku go xamne man amna façon sey yo xamne mom sharia da ko dul tuddé sax ab sey bu yaqku waye loola zina ndialo lañ koy jappé motax ka ca soobu won ba joté ak soxna sa dañ ko wara gëdeun haddu zina waye nga japp ben qaida fiqhiya bu am solo buy leral masala yu bari ci buntu bi te moy bepp sey bo xamne bu ko sharia até dañuy geuteun waji ne ko da nga ndialo geuteun soxna ci ne ko da nga ndialo wala katay ca ñom ñaar kenn ka tayul koku lañuy geuteun ne ko da nga ndialo sey bobu bu ca dom soso won dañuy japp ne dom ji duñ ko yegal mukk ci askanu ki takkon ndax loola zina la tuddu muy njaalo safan bi moy bepp sey bo xamne nak bako sharia até geuteun du am buñu geuteun kenn ci ñom ñaar dañuy nangu dom je ca soso ne dañ koy yegal ci askanu ki takkon donte tak gu yaq gu haram la lolu qaida la mom dal bepp sey bo xamne buñ ko até faw ñu gëteun ka takkon ba joté ak soxna sa jappal ne bu fa doom soso doom je duñ ko yégal ci askanam waye safan bi bañ ko até sharia dana nangu ne sey bu yaqko ngi ni bu haram yi dana ko tass waye nak gëteun wuru ci am ndax lan idra'ul hudud bi shubuhat ge baye ko on ci yunus sallallahu alayhi wasallam bu boba doom bu fa askano dañ koy yégal ci askanu ki takkon
donte amna juroom masala yu genn qaadibi yu recc lolam mom la ben faqih tankon ci ñetti bayit wala ñenta wa nasabun wal hadu lan yajtami'a illa bi zawjatin salasin fasma'a qamisatin mabtutatin wa mahrami wa amatayn hurratayn fa'lami bi sharti 'ilmin 'inda kulli ma dhukir manam juroomi masala yo xamne dañuy até ki soobu won ci sey bobu jappé ko ku ndialo haddu ko haddu zina waye dom je dañ koy yegal ci askanam kon juroomi masala dañu genn xaaradam juroomi moy ban khamisa manam ko xamne amna ñent soxna dib julit mu woor ko ne l'islam ñent la yam lo ab julit sañu la tak juroomi soxna mom mu dem tak juroomi soxna jotay ak mom ba am ak mom dom tay taxawal nañ ko ci tribunal sharia diko até ñu laaj ko mu ne mom kat dafa joom parce que ci metal xamul won ne ki juroomel la man na am ñentam ña amna ku te demone bam japp ne fatuna jappé wut won ku dundu ndega ma ngay dundu wala xamutone ne l'islam ci ñent la yam lo dafa jappone ne juroom dagana ak yi neew yoy dañ koy nangul shubham gogo kenn du ko geutal waye dom ja dañ koy yegal ci askanam donte takab juroomel lu haram la waye bu fekke nak laaj nañ ko mune waw mom day xamone na ne ki muy tak juroomel la te xamna yit ne li lu haram la kon da fi terru ko ab qaida taaw ci kanam muy yuqadul mukallaf bi iqari mom mo saalal bop lo xamne woor ko ne sharia da ko ci daane dañ koy haddu zina banen qaida ñewa taaw moy dafa am djublu way bu bon ñu jëflante ak mom safaanu djublu way am bobat manam djub manam lutax muy wax li moy dafa bëgg genné dom ci ciw askanam ñu yéggalal ko dom ci ciw askanam lolit qaida bo xamne jappal ne fuqaha yi sen qaida yépp nak dañ koy jàngé ci alquran wala ci sunna sallallahu alayhi wasallam xam nga ku ray kum warona don doom nga ni tay ray bayam ah dañ koy tumal nek yow sa djublu way moy dang ko yakamte don bëgg don nal ma tax nga ray ko dal likoy xagn don li dootul ko don ngir qatlu gogo bo jange miraj aish lak rizqun wala aish li rizqika qaf goga lolou lay tek qaida bobu nak mo taxaw fi ki dal djublu waye moy beug genné xalé bi ci askanam dong ñu yéggalal ko ko ci jëflanté mom ci safana djublu waye mabtutatin moy ki fasé soxnam dem takkat ko fasé wat yalla wax ci alquran leer nani bum ko takkati muko hatta tanka azawjan ghayra ba soxna ci am benen borom kër yoonte bi attiati yu leer nañi legi ben way deugur bop faté soxnam ñett yoon wëlbeetiku dem takkat ko yo te baad zawji gi amul momit buñ ko laajoon ndeke da tabbi ci ay leunt ak ñoomte xamutone ne lilu haram la wala jappon na ne baad zawji gi amna te amul dañ koy nangul shubham gogo ndax tudra'ul hudud bi shubuhat ken duko geutal dom ji day yek ci askan waye budene na akay mom mo tay xamone na ne ki fas nako ñett yon te xamne ne wuru ko matakar lu haram la yalla ko tere mu deugal bop def lolu dañ koy indil qaida bi yuqadul mukallaf bi iqrari geutun ko haddu zina buñ ko geut ne ba nopi nak djublu waye muy genné dom jott ci askanam ñu jëflante ak mom safan ba yeegalal ko dom ji ci askan bi wa mahram kadhalika ku takon kum wurtu mana tak ngir jégué wante ci askan wala namp wala ak gorowale mom takna yaayi soxnam wala takna soxna ba nopi wala bariko tak rak soxna ci kum bokal baye wala kum bokal yaayi wala yaayi ak baye yep boole len yor ñom ñaar wala mu tak magam wala bajinam wala tantam ay ñu rewé subhanallah bu fekke njumte ko waral xamutone ne ki li la bokk ak mom wala ko meuna tak ñu nangul ko lola kenn du ko def dara dom je yek ci askanam waye budé saal na né mom mo tay xamna né lepp lu haram la def nako dañ ko haddu zina ba nopi yegalal ko dom ci ciw askanam donte li mu def lu haram la kon ñetti masala yi non illa bi wanasab lool la wax né wanasabun wal haddu lan yajtami'a kenn du yegalal dom ci askanu waji ba nopi wolbeeti ko di geetan waji a illa bi zawjatin salasin ñatti fasma'a moy qamisatin mabtutatin wa mahrami mu tek yenen ñaari masala wa amatayn hurratayn kon juroy masala la fa'lami ñaari masala yi moy manam mom ci walu jereer la ko xamne dafa joté ak
jam bu jigen bo xamne wuru ko meuna jamo manam ki l'islam amna ñu la jégué ci askan ba waro leena manam mom bes bo len momone ya xam dang leena jënd wala dañ ko yëkëti maylan bo len li mom rek tilqa'iyan goré nañ yow nga mom ko mëna ko téy ko def ko jam sey ak mom ngir sab jam la bu féké njumti la lañu waxon fé waye bu dé fétéru lu gëné ya tay xamul né lepp la manam def nga ko ñu bolante la ñaari muy haddu la haddu zina ba nopi yéegal la ko ci saw askan wala jaamu kanen la nga saño jotay ak mom ci kaw subha wala ci kaw tay batay até ci buntu bi lay duggu hurratayn kadhalika ko xamne dañ la ko jaay té deug nak waruñ la ko wona jaay ndax asgor la ak yeen rew yoy dal bu fekke ya tay la nga def saal nga ci kanam até kat na ya ko tay dañ lay haddu zina ba nopi dal di lay yegalal dom ci saw askan bu re dom duggé na ci bude shubha ak njumte waral nga def ko nak ñaar yu yep day daqu kenn dula haddu manam kenn dula haddu bu wa dom ji day yek ci saw askan rek waye kenn dula haddu ben bi moy daqu kon gis nga sey yi ak niñu harame ak niñu ñaawé waye teewul dom ji yegal nañ ko ci askanu aji denc yi yegal nañ ko ci askanam sañ na donante ak mom du tek ne sey ba baxna dagan na dedet kon dal yaakar na ne lolou lañ bëggona leral ñu ñëw rek ci dindi shubuhat yi nga xamne wax nañ ko ci Umar ibn al-Khattab ak nikahul mut'a wa aqiran ñu jé'alati nikahul mut'a ak leunt yi ñuy jéxi di wax ne Umar ibn al-Khattab moko haramal té lepp di ay njumté ñu leral lolou ma bamtu wat lama waxon ñun dañoo xam علم اليقين كنا عمر بن الخطاب كباح له كو يالا يونت بي گرم لا بروم واتو واي لا بو كاوي تي الاسلام يونت بي بوله كو تي نيام جوخن نان نيو توپ سنام وسنه الخلفاء الراشدين من بعد عمر دي كين تي نيوم بو فكون ني ويرنا ني عمر رك مو حرام المطح عمر تي موم لا نجهك ديغي مو ني مطح دا فا حرام dañuy nangou ne lu haram la ba ila yumiddin ndax Umar jombantena soreena lol fekk lu yalla ak yonentam daganal mu diko haramal Umar qalatut luy nirok lolou ko xamne alquran ko tazkiya yonentabi sallallahu alayhi wasallam ko tazkiya mbollem nit ñu bax ni ci xétu l'islam ñep ko tasqiya nangul ko ak baam ba ñudul ay julli sax day fédel nañ ko ak njambaram ak jubam ak ay jaloram ak mandom muy lo xamné tahaddasa biha rukban bu fekkone dama né melnu mom lañ jëk dégg mu né mut'a dafa haram doyna sekk ñu wat ndiko ko daw ko sori ko haramal ko ba ila yumiddin waye lay mbir tay mbir mbokk yi moy mut'a yalla ko haramal ci lamiñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam hadith yaangi nit ñang koy jang muy lu leer lu wer sayyiduna ali ibn abi talib radiyallahu anhu ardaahu naqliko mut'a dafa haram yonent bi sallallahu alayhi wasallam leralal ko aw xetam continue gi Umar continue won diko téré Umar dako daan téré way Umar du mut'a rek mbollem yi yalla yonent bi haramal yépp la daan téré ci jamonom da lan tere ku nan sangra da lan tere kuy carte da lan tere ndialo yu bon yeb da ko dan tere parce que l'islam ko tere yenn hadith yi ñew dañ daan jefandiko mut'a ba ci jamono yoonte jamono Abou Bakar ba ci jamono Omar mbokk yi ñun ñepp nañ marché depo ci ne sahaba yi du ñoom ñepp dañoo fegon xam l'islam lepp dede haya kan sahaba yi ñoom l'islam lepp lañ xam dara wumput len dedet motax borom xam nga dañuy wax ne hadith yu mel non lu ci wir rek lamuy tekki moy ñe kontiné won diko jexé ñom yeguñu won haramal gako yonent mu joon haramal mo war haram bay la yu midi yeguñ ko ba ci jab Umar lañ ko doora xamé motax ñu wax lool kon bu kenn japp ne Umar dafa haramal waye Umar dafa jotali té jot ligi ndigal la ci am yoonte bi mo joxoñan sahaba yépp na len balliqu anni ñom ñu gor gorlu jotale lu bari leral manam jotale li warona jot yépp
leral li warona leer yep yalla na yalla faylen kon yoyu ay leunt la rek waye mutaa kiko haramal moy borom bi subhanahu wa ta'ala jare ko ci ab yonentum sahabani kadhalika ridwanullahi alayhim bi mutaa harame kep ko xamne mutaa haram na bayinako ku japon wala ku yegul won xamul li xew japone mutaa lu dagan la ba ci jamono umar la gis umar ayeko mu japone kon umar koy doora tare waye mbir yi defana len lu leer nagni la liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid ja'alana allah mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanah والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته